waaye lu xew. Sudah, ko sa morom de am. baabu lan la. dama ko def dara ma ñëw fëgg fii xool fii am ma fëgg ba sonn douche bi kenn tëju ma romb ba pare loolu ma wax li ma. douche bi bu si kenn nekkul woon dina tëju ku nekk si biir douche bi. ma kay dama fëgg naa ko sonn. Baam Ndiaye fëgg nga douche ah. waaw Babou Ndiaye mi xamadiwul yow. Cai, yaa ngi gis ñu kii wax naa la lim la ba pare nga ñëwaat di ma laaj. baax na ma toog xaar fii ci nekk si douche bi yàgg yàgg bu deewul liggéey. Yow nga wax moom naata ñu si kër gi ba mu rek. boo ko mënee rey ray nga mu ngi doon. moo tax laa man boo ko yërëmul saraka ray nga. ma yoon nekkoon si. ma ko jëm ay bëgg yow kay bu nekkee dëkk bi ñu yëgal télé. rusu leen Xam nga dara ni la may sax. rusu leen dara dee leen coow chaque jour rek. ku nekk si douche bi. yéen doo leen jóg vérifier lii ndax nit dugg fi. ñu fëgg nañ ba ana Assane. Assane génn na. est-ce que Assane duggaatu dugg si douche bi te yëgu leen. ah mën naa nekk. waaw na ngay toog xaar. maa ngi bëgg a jàpp julli ji nit ki nekk si douche bi te ne du génn. nit ki bu jàppee njàmburam waxul ak yow da ngay am ngor nga téye sa bopp. parce que yéen nag tooñ yoo xam ne ne boo ko defee man ma laa faral de wax dëgg yàlla. baabu mi lu mu bon sa mag la mooy sama. booba noo sant mu na wele. waa Assane aw daxaa lu xubal daxaa ngem. ay waay bëri na allez nii leen. ay waay sant yàlla alhamdulilah Assane sangu na. sottuma sa yéen. jaxala fete ni mbajan ni mama toge mbajan ni Moussa wax na dëgg. mbajan ni la sa kilifa na toogal balaa daa reew de ñu lay toog. mama def ko boo gisee gis sa musiba de. ku ndaw nit day dégg. jaxala gumbare dinaa ni ma toge tay xale yi duñ la mos a respecté. waa Assane lu xew tey ba nga sangu. mama re atana ne pure tan du ko bo jaay la na pese Man man ab yambar laa man. ay réew ma jàpp mare Non yow kan yaa yow ni nga ma jàpp ni ma bëgg a ree kon nii nga toog. aw rek dama pelal de Bi tax yaay. sa nijaay dama pelal de sa nijaay man ngay ma jàppale waaye mënu añee wax aw yaram. taxama do ñew diw yow Ousmane yow pourtant yow ñuuloo de danga dul sangu. Moom la moo xew ba mu sangu tey sax. aw nit la di day sangu di. Waaw ni nga dama ni jaal na balaa ngaa sangu rek. félicité leen seen nijaay ji ngeen tàcc ko kon sangu na. Tàccu la. luy diwoon di yow. luy sa boppay diwoo kër gi. moom nag quartier si baax bàyyi jàng. yow waay tey du bëgg naa. yéen nag xet amatoo ko instant yi. Saa ngeen xeeñu. def leen ndànk. Waaye tey nag sa bi def feet la da nga sangu. bu facture bi ñëwee di nga participer. Gene. yàgg nga si douche bi de li nga fi yàq si ndox yëpp bi ñuy laajte ku nekk si douche bi ne te yow facture bu ñëwee di nga participer. ngay yëb ba. gis nga set ni mu neexee. naa saw bi la. ay man kii man. da nga lu xude. booy jug muy wat. toogal soo jëlee ba pare. wa. man du ma ñëwee man mu maa la gën a dox. maa waxal yow. yow yaa def kan. dama sa gàcce de la. sa molo ya ndaw demal. demal sa molo ya kii. daal ma. man de duma la wax dara sa sarbet bi bu waddee bu fekkee ne ni jarbaat yi. gàcce dina la rey. yow daa xamadi ndaa daa la yéen xamadi waay Xool sama tuuy nga sol rek. laa la xool di way jiital ay waay Ousmane toogal. xamadi nga naan ndaa boo ko simi ma kaa denc. yàlla ma xasaw bi ci. kii. góor jigéen la ki ma war a régler sama kër gi amaguma kër. kilifa ga xam ne ñàkk fayda bay bëgg a dee. man ma jaala waay li nga sonn say weñ nga ndaw nga mel ni këla puus. yow man maa taxaw fii. li nga sonn si kilifa gu toll ni yow. amana la say wena no yow yaa ñaaka ya ndaw say na yi na si daara ni de bu bala ñu baax nekkee la yow dama am tembu léegi même bu ñëw rek Yow loolu yëpp météo ab jël la même la jël oddoo ka nii. Du sangu moo tax am na sëriñ. wala boo ko defee ni nga man. wala waaw maa ngi saw man. am naa la taw yow waa la. Kau dah tahu apa? Kau dah
kita sih deh. Saya mau dia macam kau. yow bàyyi xale bi yow bul dugg seen bi bul xëcc tubéy Nyala. wayoo ku may wallu way wallu Ada apa? ayo way yéen xam naa ngeen kii way wallu Dela. Kamu dia keluar. Ya. Ya, dulu deh. way di bari way Ousmane way di la nga rey Ya. way Ya.